dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. ko am mauvaise haleine muy gémmiñ guy xeeñ da ngay wut reeni sump maanaam garabug sump ngay wut reen yi nga wut doomi neb-neb luy tolloo ko ngëpp nga jaxase ko wal ko ba mu doon sunguf nga di ko maq boo maqee bàyyi ko ci sa gémmiñ ba mu yàgg nga gàllax ndi ko boo ko defee luy tolloo ki fan insha allahu taala sa gémmiñ dootul xeeñ. kon képp koo xam ne sa gémmiñ dafa xeeñ wala xeetu mbuuraan yi say bëñ di yàq wala saar yu mel noonu wutal reeni sump ak doomi neb-neb luy tolloo ko ngëpp nga boole ko wal ko ba mu doon sunguf nga di ko maq boo ko maqee ab diir après nga galax ni ko ba mu jàll nag doo ko lekk attention kenn du ko lekk danga koy maq ci sa gémmiñ rek boo ko ci bàyyee ba mu yàgg nga yàbbi galax ni ko ba mu set incha allahu taala dafay dindi lépp luy gémmiñ guy xeeñ wala yeneen yu ni mel. beneen bi ci toppi mooy seere waxoon naa leen bokk na ci li ci gën a gaaw mooy reeni sulukum moom it day faj hémorroïde niki noonu itam dafay dolli ngóora reeni sulukum fukki feebar ak juróom-ñaar da koy saafara sulukum yaakaar naa xam ngeen ko ok mu ngoog fukki feebar ak juróom-ñaar da koy saafara kon leen ngeen bàyyi ci xel. beneen bi ci topp muy tànk yuy metti waaye bii nag moo gën a efficace biñ joxe léegi bu baax la lu ñu naan la waaye bii moom du lu ñuy naan bu fekkee da nga am tànk yu metti da ngay wut reeni fuddan boo wutee reeni fuddan nga tuccal ko boole ko bisaab bu xonq togg ko jël ndox ma def ci laaj togg ko laaxu sànqal waaw kay bii bokkul ak beneen biñ doon wax nga togg ko laaxu sànqal léegi laaxu sànqal boobu boo ko lekkee bépp feebar bu nekkoon ci say tànk day dañ incha allahu taala kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo waaw ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo waaw kay mu ngoog waaw. beneen bi ci topp muy koo xam ne dafa am yaram buy xasan maanaam saw yaram mooy xasan saw yaram day xasan da ngay wut xobi docteur dafa am garab gu ñuy tuddee docteur da ngay wut xobi docteur nga def ko ca ndox jàmb ko di ko sangoo maanaam di ko bombe saw yaram xasan bi lu mu metti lu mu doy war ak lu ko mën di waral xasan bi bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala dina dañ kon loolu ngeen bàyyi ci xel ok mu ngoog yaakaar naa kon boobu foofu lañ ciy teg suñu baaraam ñu daal di yóotu beneen Assane Diouf yaakaar naa ci kanam tuuti ñu daal di war a mën a ubbi téléphone bi daal di mën a yaatal jataay bi. am na yeneen tegtal yu am solo yoo xam ne it ñu ngi ko tibbee ci yeneeni téere ak yeneeni tomb yoo xam ne am na fi yooyu jaaroon na fi muy bu fekkee koo xam ne dafa bëgg a tekki maanaam ku bëgg a tekki daal maanaam say mbir dëgër nga bëgg a tekki teral sa yaay comme ni ngeen koy waxee teral sa baay yóbbu sa yaay Makka ak yu ni mel nga bëgg a tekki daal tekki gu yéeme da ngay wut ñetti suufu garam place suufu marché ak suufu juma bu ko defee da ngay bind boo wutee ñetti suuf yooyu nga bind wa isa tey nga bind num tuddati inna haahuna xaahidoon moom ngay bind 77 fois nga sangoo ko boo ko defee di nga tekki bu fekkee itam da ngaa bëgg ngir place maanaam da ngaa bëgg place da ngay bind inna haahuna xaahidoona 77 fois nga boole ko sungufu guy nga suul ko fa place bi da nga fa sax dàkk waaye nag saa soo fa bëggee jóge da nga koy sulli boo ko sullee rek da nga fay daal di jóge loolu moom day tax nga yàgg fa day tax nga yàgg fa saa soo ko sullee rek da nga fay jóge bu fekkee itam da ngaa bëgg sax ca place ba dàkk na nga xam ne kenn du la fa mën a jëlee da ngay fexe ba sangoo ko fa
moo xam ca biir wala ca buntu ba waxtu woow xëy na kenn du la gis nga fexe ba sangoo ko fa bu soobee suñu borom place boobu compliqué la nag waaye lu baax moo yombul waaye incha allah bis boo ko fa sangoo donte gis nañu la sax waaye place boobu moom kenn du la fa jëlee. beneen bi ci topp itam mooy ku bëgg a tekki bu gaaw incha allahu taala da ngay bind xawluhul xaqu wala hul mulku 1111 fois muy junni ak téeméeri ak fukk ak benn boo noppee nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu taala di nga tekki gu gaaw ngeen bàyyi ci xel. am na it buñ fi masoon a wax mooy koo xam ne dafa néew kàttan ci wàllug sëy dafa am juróom-ñaari baat yoo xam ne boo ko dee faral di wax sa kàttan day yokk ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon juróom-ñaari yoon suba juróom-ñaari yoon ngoon sax ëpp na ndax dafa am doole muy alxaadiru almuqtadiru alxayyuumu alxawiyu almatiinu almutakabbiru almuhiinu kon loolu yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo ok mu ngoog